mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi ni topp ci seen bi di Géewal Noble TV ñoo ngi fii ci màggalu Njaane waaye nekk ci kër jàmbaar joo xam ne kenn du ko naatable muy Serigne Mohamed Kare di Serigne Mohamed Kare buñ ko waxee xel yëpp bu ne màggalu Njaane xel yëpp dem ci jàmbaar ji Serigne Mohamed Kare ñu suba ba léegi ne fi instant yi dañu nekk fii xam si ni mooy xéewal yi xam ne Serigne Mohamed Kare da koy taxawee muy ci wàllu musique bi ñu dend ak jàmbaar joo xam ne nii taxawaayam ci liggéey bi kenn du ko naatable ci wàllu musique bi mu mel ni Serigne Mohamed Kare daa commencé ci ginaar ba ci xar ba ci nag ba ci gileem lépp lu dagan rek Serigne Mohamed Kare def na ko ci bis bi ngir bisub Serigne Abdoulaye Diané bu tedd bi ñoo ànd ak Serigne Cheikh da la jox kàddu nga wax ci yaxante mooy wàllu wexante ñoo féetewoo ci wàllu musique bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax te di la ziare bu baax di ziare jëwriñ ji nga xam ne moo di Serigne Mohamed Kare di ko baax lool nag ànd ak mbokkam ànd ak xaritam waaye ànd ak dëkkandoom waaye rafetal ko lool nag yàlla dogalit nag mu bëggub sëriñam ndax bëgg sab sëriñ daa bokk ci jaamu yàlla ndax it kii nga xam ne moom lay liggéeyal mu Serigne Abdoulaye Diané Serigne Touba rek ko ñoroon te defar gi nga xam ne maam Serigne Touba da ko defar mag ñi nag kenn ku nekk cër bi la Serigne Touba defar doy na lu sëkk waaye teewul ñoom ñu nangulante woon kon Serigne Mohamed Kare bu dikkee bokk ci waa Serigne Abdoulaye Diané di tarbiyu ba sëriñ bi wàcc ko mu wëlbati ko ñëwaat ci biir dëkkub Serigne Abdoulaye Diané bii nii nekk fii di liggéey Serigne Abdoulaye Diané ba léegi moom ma nga ca fa mu takkoon ndax saa yoo léegi tekkee ko liggéey Serigne Touba nag noonu la toll ndax am na ñu ne mag suñu bàyyi ñi fi nekkoon ñëpp kenn ku sa laxasaay wàcc amu ci loolee nag teel la koo xam day tax na yàlla dogal it fu màgg gi toll ci ay jamono ak fu mu ñëwee nga gis nga mu daal di ñëw defar ay xéewal woo ay mbokkam waaye buñu màggalee nag ba yegg ca dina defaraat ay xéewal yu taat ko ki nga xam ne moo def sëriñam nañ jukkal ko war na ko ab taalibe ngi nii joxewaat boppam ba léegi nii kon ndax saa gi ba léegi wàccewu ko kon bu yàlla dogalee li nga wax moo ci nekk xaar bay ginaar ba ci gileem lépp mu jël ko def ko ci biir Serigne Abdoulaye Diané bii kon xoo xam nga ne ab sëriñam ñor na ko waaye nag ñu ni teel nañoo xam ni kenn ku nekk ci ñun ni ñu def suñu diggante moom rek moo ñu war ndax sëriñ bi moom àgg na ci moom jëmboom lu mu defaru ne kenn ku nekk boo bëggee lu baax la ngay war ci sa kër sëriñ bu kër sëriñ beneen xewlee bu teel bi bu mat teel bi daal kër gu xewlee war nga faa moo dugal sa loxo ndax Serigne Touba rek a tax kon boo gisee tiraage yi Serigne Mohamed Kare def jëmale ko ci dëkk Serigne Abdoulaye Diané bi waaye di ci liggéeyal Serigne Touba ñu ànd koog moom war ñoo xam ne Serigne Mohamed Kare góor yàlla ab sëriñam ñor na ko waaye Serigne Touba ko ñor la ñu ngi leen di ziar bu baax a baax nag ndax yii ngeen gis nii incha allahu rabbi fu timbi fu no déggee ba pare fi lay dajale xéewal yi ñu dem ko si Moustapha jébbal ko ñëwaat fii ci kër gi àndaat ak mbooloo mi dugg ci baas bi jàng fi ay xasida di ko yëkkati ba seet wecc loolu rek la ci jublu war naa ñu ñëpp xam ni Serigne Mohamed Kare lii mu def ko ngir àdduna def ko ngir progrès def ko ngir da ko def ngir li nga xamante ne nag mooy liggéey Serigne Touba ndax boo xoolee si Moussa Ka daa wax Serigne Touba ne ko maanaam war nañ laa sant waaye yéen war ngaa sant daal ne ko nag lijjanti rek nga man yaa gën ci lépp lu lëj lijjanti ñu ci ndimbal ak sutura lottoo ci mbir telewoo mbir lépp nga man sarax ñu sarax suñu xol ñu baat du ci daal ne ko yaa yor dërëm yi yaa yor ngërëm yi ak ñam yi bég leen ràcc bu ni sif ngay joxe yaa saf li ngay joxee saf yaa yori saf kon nag ndokk ba si Modou Kare teeree xam ne Serigne Touba yori saf wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf mu mel ni dégg ngeen Serigne Cheikh ci kàddu yoo xam ne yëkkati na ko Serigne Touba yorul saf tey jii nag ñoo ngi fii ci kër jàmbaar yi Serigne Mohamed Kare kon xam naa dañuy ànd ak yéen wéyaat ci liggéey bi incha allah.